أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq di leen baal xaq di ñaan borom bi subhanahu wa taala boo la ñu jéggal mbokk yi ñu ñëwaat beneen yoon ci leneen ci ñuy waxtaan di ci laayante biir ak yéen di leen ko fàttali di ko fàttali suñu bopp tey nag ñu tànn benn ci mbir yi nga xam ne yu doyo doy waar la yu bona la lislaam daf ñu ko moytuloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit daf ñu wax na ngeen ko moytu te loola nag moom mooy rambaaj jaxase ay nit ba ñu xuloo jaxase ay nit ba dootuñu tuddante jaxase ay nit ba ñu bañante ku nekk bañ sa moroom jaxase ay nit ba kenn ku nekk ñaaw njort ci sa moroom yaakaar ne daf laa bañ wala yaakaar lu bon la yéene loolu daal l'islam daf ñu koo tere ak bu mu mën a doon rek ci xeet yi nga xam ne moom la nit di jaxasee ñaari nit bañ jaxasoo ba ñu yàqoo loolu daal alquran daf ñu koo tere yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu ko tere xadis tere ñu ko kon ñu ñëw ci incha allah borom bi tabaraka wa taala dafa wax ci alquran ni wala tuti kulla xallaafin mahin hammazin mashaa'in binamim mannaa'in lil xayri mu'tadin athim utullin ba'da dhalika zanim kon loolu benn la ci yoo xam ne moom la ji tudd beneen bi tamit wax na leen ko ba mu leen waxoon ne leen maa yalfazu min qawlin illa ladayhi raqibun atid borom bi nee na yow mi nga xam ne yaay nekk ci diggante yi di jaxase nekk ci diggante yi di wax dem fii wax fale dem fee wax fale borom bi nee na nga xam ne lépp loo xam ne yaa ngi koy wax boole naa la koo xam ne mi ngi lay fuglu koo xam ne mi ngi lay surveiller di contrôler li ngay wax di bind li ngay wax ci diggante yi mi ngi koy wax te borom bi nee na kooku ku ñàng ku raglu ku méttee ay mbir la ba nga xam ne boo ko gisoon doo ñemee wax boo xamoon ne mi ngi la topp doo ñemee wax borom bi nee na yëgoo ko xamoo ko waaye mi ngi la topp saa su nekk di la contrôler di bàyyi xel ci loolu nga xam ne moom ngay wax borom bi nee na ba léegi man li ma jaaxal ci gaañe mooy ñi nga xam ne dañuy ragal nit ñi te duñu ragal seen borom yastaxfuuna min annas wala yastaxfuuna min allah wa huwa maahum yow nit ñi nga ragal yow yaa ngi wéeteeg nit ki di wax ci keneen leneen bu kooku ñëwee nga noppi borom bi nee na yow lan moo tax ngay wax ci kooku ngay wax ci nit ki bu ñëwee nga noppi ndax ragal goo ko ragal te xamoo ni day pourtant li nga koy ragal lépp man maa ko sàkk man nga war a gën a ragal te man saa yooyu wax maa ngi ci sa wet kon man nga war a gën a ragal te man soo ma ragalee na nga xam ne saa yooyu wax rek maa ngi ci sa wet ba dañ ma bàyyi xel kon nooy mujjee def mooy doo wax lu yàq ay diggante loolu la borom bi tabaraka wa taala wax ci alquranul karim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci beneen xadis daal ni képp koo xam ne ab rambaaj nga képp koo xam ne da ngay jaxase ay nit na nga xam ne yow day doo dugg aljanna kon képp kuy jaxase ay nit képp ku doon ab rambaaj képp kuy wax ba yàq xamal ni yow day bokkoo ci ñi nga xam ne ñoo war a dugg aljanna te ku duggul aljanna nag bu moytuwul di nga dem safara yàlla nañ ci yàlla boole musal kon daal rambaaj lu bon la loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko tere yàlla tamit suñu borom subhanahu wa taala moom tamit tere ñu ko loolu nga xam ne moom mooy rambaaj ci beneen xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne alhammazuuna wal lammazuuna wal mashaa'uuna bin namima albaaxuuna li buraa'i al ayb yaxshuruhum allahu fi wujuhi al kilaab xadis boobu ku ñuy wax ibnu maaja moo ko génnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ni gaa ñi nga xam ne dañuy rambaaj ak ñi nga xam ne jëwkati làmmiñ yi lañ di melesu pour wax wala wakkaateeg wala di piis nit ki yooyu nga xam ne yu bon la nga xam ne nit ñi dañ koy def pour rambaajante te pour rambaajee ko pour jaxasee ko pour jëwee ko nit pour waxee ko nit lu bon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñooñu day yàlla bu leen di dekkil yawmal qiyaam jëmmi xaj moom la ñuy yore yàlla di leen di dekkil au lieu ñu yor seen jëmm ja ñu yoroon waaye buñ ñëwee dañuy yore jëmmi xaj ñoom gaa ñooñ képp koo xam ne bañ ngaa mel ne xaj buñ la dekkilee fexeel ba bul nekk koo xam ne
ab rambaaj nga. Nit ki nag dafay xool toujours rek di jéem a natt boppam ba xam moom ci ban catégorie la bokk. Bu xoolee xool ne ci gaa yu bon ñi la bokk muy jéem a góorgóorlu jéem a bokk ci ñu bon ñi. Ndax nag balil insaanu ala nafsihi basira, ku nekk yaa gën a xam sa bopp. Comme yaa gën a xam sa bopp nag boo tëddee tëraayu ana mën a kan di nga xam yow fan nga bokk ba xam ci waa chimal nga bokk wala ci waa jannum nga bokk. Di nga xam waa ndeyjoor nga bokk wala waa penku wala waa càmmoñ nga bokk. boo bokkee ci waa ndeyjoor nga xam ne foofu baax na nga jéem faa sax. boo bokkee ci waa càmmoñ nga xam ne bokk nga fu bon nga jéem a moytandiku pour jéem faa génn. Kon nag rambaaje ngi noonu lu bon a bon la ñu ànd moytandiku ndoo ko ñun ñëpp ñu ànd moytandiku ndoo rambaaj ñun ñëpp di wax ne ja'alana allahu min alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Kon foofu la ñuy tegati suñu baaraam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.